bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafi xalqillah sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din ñu ngi nuyu alxalifatul am Seydi Mouhamad al Amin ñëwaat ci ñaan gi nga xamante ni Seydi Maam Libaas ñaanal ko yàlla gën ko dëgëral nag yàggal ko fi lool moom mi ko ñaanal ñaan googoo te Seydi Maam Libaas moom it yàlla defal ko loolu looloot ñu defal ko al imaam Muhammadul Muxtaar defal kaat Baye Seydina sama baay raanam njaboot gépp nag defal ko ñëpp di am mbégte fii 98 laa fi mujj banque Serigne Ablaye fii ba tey 98 defe naa ne mi ngi bëgg a yàgg ci la Serigne Ablaye mujjee fii ni keroog noo ànd sant nag yàlla bu baax fu may tàmbalee mooy comité d'organisation bi ak li fii yëpp ñu ngi leen di gërëm waaye tàmbalee fii yëf yi amee muy Mali Mali que nag balaa may ñëw ci autorité administrative yi ak li ci jot yëpp dëkk baa ngi ba lii di mel nii dañ leen daan fekk si sëñ Ablaye jiite lii bu ngoonee ci Malika ci kër gi fi la daan def ay jàng loolu la ko daan tëje Oustaz Sakhir di ko jiite magi Malika yi ak moom ba lii mel nii tey kon mu ngi nuyu borom di Baye Njàmme mi nga xamante ni mooy chef de village bu Malika nuyu monsieur le maire Talla nuyu nag kilifa yi notable yi nga xamante ni tey jii ñoo ŋànk dëkk bi yeesalaat suñu njaal ci suñu baay Seydina Aysatu yeesalaat ko ci Abdoulaye Sëy ak ñi fi rot ñépp yàlla xaaroo leen àjjana yàlla teeru leen ak ñana ko fekk si rafet lool li fi am ndax nag lii dañ ni diine la islaam la lislaam nag ndab la ku sa loxo set nga am ragalu yàlla mën nga caa dugal sa loxo waaye na wóor ni lislaam nag kenn moo ko moom mooy yàlla tey këri diine yu baax yaa ngi fiy toog bokk ak ñun lii lépp boo duggee Malika tey ak fii kër sama maam borom Tuubaa nga kër sama maam Xaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu cena baa nga fi Medina Baye Léona Njaasaan fa tabaarakallahu ak këri diine yu baax yépp ñu ngi fi ñëw constitué tey diine fi ñuy facteurs yu am solo ci lu jëm ci cohésion sociale ci jëm ci le vivre ensemble lii mooy Sénégal bu ñu amee taxawaay boobu ñëw fii teeru sunu xale ba yaakaar naa ne ñu mën koo dalal bu baax te insha allah day am dal nag day am dal geesu nag ci kilifa yu baax yi li fi kàddu yi fi jib jëm ci yéen wax naa ko kilifa démb ñun ay républicain lañu par excellence loolu nañu doon sunuy maam te sant nañu yàlla nag réew mii ñu ngi nii ak yéen nos forces de sécurité et ndàngam du ñu leen xarat loo way ndax nag gor ca wax ja koy toog at mu jot nga ni ko jërëjëf ci benn bés nga bëgg nañ la seet yow nun fa tabaarakallah ay doomu Sénégal lañu ay républicain lañu lépp li nga xamante ni réew ci la taxawee ci la nuy taxaw na yàqu bu yàqoo ndax di nga ko fekke yow kon monsieur le préfet ci kaddu kilifa gu baax gi di xalif général ñu ngi yeesal
sunu cant jëme ko comme ni ko ñi ma jiitu waxe ñëpp jëme ko ci njiitu réew mi d'abord di Diomaye ak it premier ministre ak lépp ci taxawaay yu rafet yi nga xamante ne institution yi ñu leen jox ba mu mën leen a permettre ngeen liggéey yéen tim liggéey bu rafet bi yëpp kon yàlla na leen yàlla fay gis nañ fi kilifa yu baax yëpp fa tabarakallah lépp lu Sénégal am gis nañ fi ñoom Bodian Port gis nañ fi te nag dañu wax ni ahlu makkata adra bi shi'abiha waa makka ñoo xam seeni ñax kon ñi fi yëkkati kaddu ne di doon jëflanteeg yéen seen kaddu fa tabarakallahu moo gën a dal sama bos ndax ñoom ñoo doon toog ak yéen te li nu fi seede ñun tim doy nañu sët li ci des nag kilifa gaa ngi nii di sëñ Mouhamadou Amine dëgg loolu ñàkkul fayda ay mag lañu te yore responsabilité la dañ koy ñaanal nag wéy waaye gën a ëmb njaboot gépp dëgg tànnu ma ko keneen tànnu ko te yàlla du ma tàggu nag yàlla buy bind moo sax du tàggu kenn waxuma la nit kon la ko yàlla dénk yàlla nag ko yàlla gën a ñoŋal ñi mu ko séqalit yàlla na gën a ñoŋ nanu téye woon koo foogul loolu lañ la téye bu baax a baax a baax diine ji moo tax noonu lu nu am lu nu yëngatu lii moo tax mooy diine ji fi may tëjee jëme ko nag ci ndaw ñi bu ngeen xoolee te yow sa kay dafa taseeg yu mel nii li ëpp ci lii ay ndaw lañu ndaw nag dama koy répété ku leen xañ am ak xam rey nga leen am ak xam ndaw lu ko amul gaa yi am xam toog ci sa kaw mooy coow li dootul wax téyel ma jàppal ma li ci des lu may suggéré te dinaa ko wax lool gis nga ay at dama ni woon sunu daayira yi ci boppam ci xeeti jaamu yàlla en même temps war nañoo war a mën a parce que ay corps de métier yi bare ngi ci biir entrepreneuriat daayira yi ci foofu la jëm ma jox exemple ci xadra bi bi ñu may seet si nii lañu day ñoom bay laay xale yu ndaw mais exemple lañu ñu nga ak daayira di xamle mais ba tey ñu ngi ci mbedd mi di produire foofu la diine toll fii ñu toll tey gis nga daayira yi fexe leen ci groupement central créer fa benn cellule bu nga xamante ni nag dina saytu corps de métier yi nekk ci biir xale yi mais encourager leen ni am partenariat ak feneen ñu fexe nii ñuy sonnee ci liit yàlla mayet leen ñu sol foofu la jamono toll mais dootul débat boo xamante ni fa tabarakallahu fa ida qudiyati salaa fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah kon képp ku taxaw adduna weesu na lenn ci ay considération adduna weesu na foofu nit ñi nanu jaamu yàlla xaqiqatan moo nu fi indi tey defe naa ni bu Seydi Maam Libaas jëlee kaddu gi fat di ngeen dégg la parce que lii yëfama mbirama te mi ngi koy doxal lu gën a rafet te dañ koy ñaanal yàlla na mais lii ñuy wax jël leen groupe bâche fa tabarakallah corps de métier ngeen ci biir groupe bâche ba ñuy sonn ci lii ñu bari sonn ci looloo moo valable ci sunu ndaw ñi da ngeen di tudde yàlla nag bu ngeen yeewoo dem produire ñun loolu la ñu soxla ci ay ndaw ñu équilibré te loolu la Seydina Issa wax fexe leen kay ngeen wax man maa ko wax bis mu jot nee naa ko sëñ moo lànkal bul nangu mukk ñu naan laan kayut Mamadou Lamine déet kayut yàlla ndax ci kayut yàlla nga nekk waaye sañ nga ci li la yàlla may nga tolloog jamono ni fii laay rëdd te nag fii ñu toll lu ñu fi mën a rëdd nag te tudd nu développement dañuy perdre suñu temps nanu jaamu yàlla mais nag nañu produire dama ni sunu kuréel bi tey boo doon statistique xale yi toll ci ndàngam ñoo ci ëpp te bari na ci xale yoo xam ne ñu ngi ci métier
fu ñun ñoo leen di war a mën a encadrer taxawal ay opportunités yoo xamante ni sunu njaboot daan ci mën a dugg xool daayira yi xool leen daayira yi en même temps dañuy tudde yàlla ba noppi nekk entité yoo xamante ni dañuy yëngu ci développement daayira forme la boo xamante ni jafe na nit am ko te corps de métier yu ne mën nga leen a dajale et ñu mën cee dimbali am nañu ay cadre yu ko man am nañu yenn ko man loolu rek laa am di la ko wax li ci des nag defe naa ni alhamdulillahi rabbil alamin buñ ci génnee ci njaboot gi nag fa tabarakallahu yow la yàlla teg ci boppu njaboot gi ñu nangu ko nag la ñu war a concerté waxtaan ci daanu ko wax te lépp nag ñaar da ciy am mooy li ma wax sànq rek gis nga ñii ñu jàkkaar lool du yoon mukk ñii seeni waajur bàyyi leen ñu fekk suñu fii ñii di nang mbel li jóge ci ñun jëm ci ñoom na yàlla jiitu ci loolu palaasu yàlla buñ fa nekk mukk ñii du doon ay objet yoo xamante ni rek dañ leen di ping pong manu la ne ñii yàlla dañ nu koy laaji ëllëg kon sa responsabilité jële ko ca Seydina Limaamu ba léegi nit ñi xoole leen ay nit lañu duñu ay malaaka waxtu nit ñi toogee bëgg a nekk malaaka duñu mën a àgg malaaka te duñu noonu nit kon loo fiy def ay nit rek a fi nekk nañu bàyyi xel sunuy ndaw jot na ñoo mbooloo mi tey boo ko doon saytu beneen génération fi topp te ay cadre ay boroom xam-xam fi ci biir kon xale yi loolu rek laa am di jéggalu kilifa gi ki ñuy déglu ci lii di sëñ Maam Libaas ñu koy ñaanal yàlla moom itam umsiya bi yàlla na ko ci yàlla defal najaa allahumma salli ala sayyidina Muhammad. bismillahi rahmani rahim a'udhu billahi minash shaitani rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani nu ngi nuyu mbooloo mi di jiital sunub nuyoo sunub sang sunub xalifa Seydou Mouhamadul Amin ibnu Seydina Abi Bakrin ibnu Seydina Imaamillahi alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla sunu borom ba yàggal ko fi defal ko jàmm ak salaam jàppale ko ci yen bi ndax la ma doon wax rek mooy yen bi mënul oyof mbir yàlla moo demee noonu yàlla lu oyof amul ci wetam bu ñu koy waxit waxin la rek waaye lu jóge ci yàlla bu ca jàppul du dem kon nag nu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom ba mu jàppale ko ba mu teere ji fa sunu borom bëgg subhanahu wa taala waxtu wi moo jeex daanaka comme liñ ko faral di gise jamono yi nu toll rek moo fi nekk waaye du tere ala kulli xaal nu jéem ca lanu man di wàccee nuyoo bi Seydi Imaam Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Abi Bakr ibnu Seydina Imaamillah ñu di ko ñaanal yàlla jàmm ak xéewal la defal ko ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw ñëpp ak soxna yu tedd yooyu Seydina Limaamu dese fi soxna looti jiite leen di ko wàccee ci njaboot ak Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam gi fi teew yëpp di ko teg si loxol Seydina ibni Seydina Abdillahi ibni Seydina Isaa Ruuhullaahi ibni Seydina Imaamillaahi booleeg di ko gërëm di ko sant ci ay kàddoom yu rafet ak taxawaay bi mu àggale ko Seydina Maam Alassane Laay ak
li fi nekk ci njaboot ak Seydina Limaamullaahi gépp ndax lim leen dum xel ndax gisuñu ñëpp te ñëpp a teew nag gërëm ñëpp di sant ñëpp jërëjëf Seyna ci kàddu yu rafet yi ak ñi la fi jiitu ñëpp kàddu yi di nuyu itam kilifa yi nga xam ne ñoo fi toogal nguur gi di leen gërëm di leen sant ak ñi nga xamee ne ñoo fi ñëw ngir saytu kaaraange bërëb bi ba tey jóge ci nguur gi kon ñu sant ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu taalibe yi fi teew yëpp daayira yu góor gu jigéen yi ak jullit yi fi teew yëpp tey ñaan yàlla lépp lu nu fiy wax yàlla na tax jëmmam moom suñu borom ndax booy génn sab néeg jëm ci jotaay boo xam ne dañ koy askane diine bu yàlla taxul toogal te utiloo def donte da ngay toog naan attaya moo gën nga di fa dem ndax bàkkaar nga fay jële suñu boroom bu ootee ku uyu te jëmmaam taxul booy oñña ko bàkkaar nga fay jël ndax yàlla dafa bëgg bu la woowee doo geesu keneen doo geesu leneen jëmmam moo tax ngay jóg nattal sa boppa ndax yàlla moo la yëkki bu la yàlla yëkkee demal bu la yëkkiwul nag toogal moo gën a wóor boo toogee itam bul toogee bàkkaar ci wax ak jëf kon ëttëb yàlla ëpp naa dem di fa uyu te yàlla taxu leneen lu la fa yóbbu kàddu goo ca rotal rek sanction taxaw na mbugalam yàlla taxaw na di la xaar mook jàkka ñooyam jàkk ku fa dugg loo fa duggaale te du yàlla bu la yeboo nga xam ne loo fa def ci ak jaamu suñu borom ba boo moytul dina ko neenal ba sanga bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam daan na wax démb ne jaam bi dina soobu ci ak julli armal ci julli kàbbar am xelam dal di génn di wër àddina la ka tax a jóg mu ne ñuy wàññi si julleem di ko wàññi ba bu sëlmalee du fa desee dara am na cax beneen riwaaye boo xam ne malaaka yi dañuy jël julli ko dóor ko ci kanam lu indi loolu te pourtant mu ngi si néegam yàlla mu ngi jaamu yàlla mu ngi julli mu ngi def lépp waaye yàlla dafa bëgg ku ko wéetal li mu moom nañ ko ko jox fa mu moom nañ ko fa nañ ko fa tudd nañ fa saxal aw turam nañu ko fa wéetal nañ fa tudd ay mbiram fii mbir yàlla rek moom lañ fi war a wax weesoo mbiram sama boroom ak yonentaam bi nga xam ne moom la yónni woon ndax yàlla du ñëw comme li Baas Ñang waxe bu leen deeti xeeb kuy woote ndax yàlla moom du ñëw dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote ba ku ci xalaat boroom oote bi li mu daj si ooteem bii te dara taxul amul lu muy wax lu dul lu am lu ngeen am jël leen lu ma am ñëw leen ñu bokk jaamu yàlla kooku moo gore gor googu nañu fexe mu nekk ci nun fii Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu salaam poñetam àddina ëddiw ko fi woon déedéet weesu na loolu kooku du pour àddina te mooy suñu royukaay démb mooy suñu royukaay tey nan xool si moom bëggul dara Seydina Isaa wax nag alayhi salaatu wasalaam doomam ju sell di yonent bi yàlla baayam bu tedd ba diine ju sell la doon woote jëmi ci yàlla nee na bëggul pour boppam dara yàlla moo ko indi woon fii suñu boroom moo ko indi fii ku jóg ngir ñëw fii na la yàlla yëkki toroxloo ko andi woon fii ku jóg ngir ñëw fii na nga ànd ak toroxlu fàtte poñeti àddina lem ko ba mu jekk sànni sa ginnaaw te xam ne ki fi nekkoon ku yàlla bind moo la gën ku bañ libaas
bañ nga ku la gën ku xas libaas xas nga ku la gën ku weddi libaas weddi nga ku la gën ku ŋàñña libaas ŋàñña nga ku la gën kon nag kooku ñu fi dajale tey nañu fexee mel ni moom ci wax ak ci jëf li ma bëgg mooy bërëb yu mel ni bërëb yàlla la nu bañ fee indi dara lu génn yàlla suñu borom yàlla am mbir yi moo yor wërsëg yi addina andiwuñu fi ak jaamu yàlla moo nu fi andi toroxlu moo ñu fi andi toppa jeexiti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fi andi bu ñu fi mënul andi ñu toog ci suñuy kër am nañu lu ñu def bërëb yu mel nii ku fi ñëw boo fi jëlee bàkkaar dañ koy doublé dañ koy ful ndax bërëb yi yàlla yi la bokk bés yu mel nii rawatina mu yawma asura bi ngeen xam ci bés yàlla yi la bokk mag ñi àndoon ak Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam ci góor yàlla yi lañ bokk Seydina Abdullahi wa naka ñoo maandu ñoo gore ñoo am ñoo maandu ñoo gore ñoo jàmbaare am ñoom ñoo am diine waxaat ka ñoo ko déggandoo ñun ñoo ko déggandoo ndax ñun parewuñu pel pour mel ñoon wala déet kay ñoom ay saaba lañ ñuy saaba lañ donte suñuy martaba yemoon ci leen jiite kenn la moom la ñu yaakaar ñu nit moom la ñu yaakaar ay gor lañu ñu maandu lañu ñu gëm lañu ñu jàmbaare lañu ñu am diine lañu ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël seen bakken tayle ko li wajhillahi karim subhanahu wa taala waaw ñun mënuloo roy ci ñooñu la libaas ñu wax te jéem a roy ñi jiitu woon te aw ci yoonu moom subhaana maa ko yéene woon nu boole xol yi nuy roy ci Seydina Limaamu mooy royukaay bu mag bi waaye ña roy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam fa mu leen tegloo seen tànk ñu teg ka ñooñu ku leen roy mel na ne roy nga ci Seydina Limaamu alayhi sallallahu alayhi wasallam ci wax nag ak jëf ak doxalin ak comportement nañu bàyyi géewi yàlla yi di si dugal ak àddina dëgg wallaahi du dëgg xata mi abil mi njuumte la 100% juumte la 100% bakkaar la boo xamee ne du yomb sama borom ba di ko jéggal jaam bi waaye na tuub duñu bëgg fii géewëb sunu borom la tudda borom bu toogoon fa mu toog àddina uy si ka waaye bëggul dara Seydina Limaamu Laay bëggul dara utul dara ngir bakkenam laaju ñu sunuy alal la góor ga si Yaasin waxoon rek yaa qawmi ittabi'u al-mursaliin ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun foofu la bàyyi lay teg tànkam sallallahu alayhi wa sallam
koy toppal ña yàlla yónni toppaleen ñoo xam ne duñu leen laaj ak pay ca jaamu yàlla ga ñu leen di jox guddi ak bëccëg gindi ga ñu leen di gindi teg ga ñu leen di teg ci yoonu ajjana ba noppi dañu jub gindeku ci seen bopp tey gindi keneen sallallahu alayhi wa sallam kon ab ooteem laajul dara bëggul dara soxlawul dara boo demee ca téere bu Sura Muhibbin bu Cheikh Makhtar faram fàcce na ko fa lool bëggoon nañ ko fee jàngat waaye tey xëj na foofu du palaasam la sax naam waxtu waa jeex te itam li nga xamee ne mooy titre bi ñuy jël waa Malika nu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal ci seen taxawaay rafet na jël ngeen unwaan bu am solo muy zikrullahi tudde yàlla mooy identité laayeen fu ñu ko tudde nag ñun dañuy sawar ci jéem caa wax lu waxtu xat ndax identité boobu nga xam ne moom lañ ñu xame mu ngi bëgg réer mu ngi nuy bëgg réer tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ma ca nekkoon wax naa ko waxati ko léegi ci benn jotaay bi bëggul dara mag ñi wax nañu ne demal sa Sura Muhibbin Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam waxtoom yépp laa ilaha illallah rek la mu ngi ci tudde yàlla guddi ak bëccëg ña àndoon ak moom seen waxtu yépp loolu la woon sikkar guddeeg bëccëg ni riirum géej mu ne yoneen jagoona yii junjum du lii guddeeg bëccëg loolu lañ leen xamee woon wala de li ñu andil sunu pakkastalu yu bari yi ba àddina di not ci sunuy parole loolu si la ku bari looy tudde yàlla bari looy fàtte àddina dañu fi jaar di dem lu fi waay am sante ka yàlla law daamat li xayrika maa wasalat ilayka nguur ak lu mu mën a doon lu neex lu ne ay suuf ak lépp lu mu mën a doon law daamat li xayrika bu fu doon sax ngir keneen du egsi si yow maa wasalat ilayka du egsi si yow loo fi jot tey jii te ñu jiitu woon jekku woon ka yàlla xëy jëli leen fi bu fi doon sax ngir keneen kon du egsi si yow wala déet du egsi si yow ba ci xilaafa gi bu doon sax ngir keneen kon du egsi si am nga bi mut la mi naka la def ba egsi si moom dafa dul sax ngir keneen maanaam doon ka ba àddina tukki bu doon loolu la du egsi ci moom àddina moo tëdde noonu yàlla lu muy joxe lu ne bu doon sax ngir kenn du egsi ca ña sa ginnaawam wala déet nañu fase àddina bàyyi ka sunu ginnaaw loolu la boroom diine ji wax dafa ne bàyyi leen tëbu leen ka jàpp bàyyi mu rot tëbu leen ka jàpp mu ne ndax kër la goo xam ne kërug ràpp la looluy adresse am luy ràpp nag doo ko jël jënd ko ak loo xam ne day sax di bees ila abadil abidin muy àllaaxira mu ne kër guy jeex la kër guy jeex doo ko jël doo jënd doo fekk kër gu dul jeex nga di ko jaay di ko jënd kër guy jeex doo fekk kër gu dul ràpp nga di ko jaay di ko jënd kër guy ràpp déedéet loolu du xel déedéet laay maxtaar jërëjëf nun dañu teg siw yoon neeti na àddina medd la àddina medd la medd nag ñaar ñoo koy xëccu xaj yi ak tan yi dégg ngeen Seydina Baye Seydi Thiaw Laye mu ne bu nu mooy tuul du nuy xaj du nuy tan te dinañ sa lekk wala déet daan na ko wax gaañi nanu xoolaat sunu bopp nanu bareel tudde gu ñuy tudde suñu boroom ndax suñuy comportement soppeeku Seydina Chérif yal na yàlla yokk leeram am na wax naan laayeen comportement la
loolu la ñu rawee àddina kuréel bu yiw bi faw xële wala déet imaam Saxiir lan la wax ci ñoom kooku libaas ñang la waaw imaam Saxiir ñoo am nga neen kuy sàkkooti xéewal waaw waaw dégg ngeen li imaam Saxiir wax li nañ natta suñu bopp nun ndax yi muy wax ci melokaan yooyu ndax mu ngi ci nu walla déet mbir mi faw nga natta sa bopp ndax bokk nga ci ñooñu walla déet walla déet Seydina Limaamu dari àddina yëngalu ko kuréel bu yiw bi mu àndal dari àddina yëngalu leen wallahi ñu am yàlla am Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam moo ñu gënal ñu am àddina ak li ci biiram ndax kamul kenn xamul kañ laak nan laak fan la loolu naxtaan waaw ki nuy ma nekka waaw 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 dalay mane gan waaw defe ne yaa ci ne waaw waaw loolu mooy kër Seydina Limaamu waaw waaw kon Seydina Limaamu Laay àddina bu ko jaraloon dara kon ñun ñëpp ay milliardaire la ñuy doon walla déet hakay àddina jaralu ko dara àddina masukaa jaral dara lu muy wax rek àllaaxira lay wax sallallahu alayhi wa sallam waxam yépp luy baril aw yiw di dindi ay bàkkaar loola la Seydina Limaamu Laay ittewoo ne wala taxfilu an zikrillahi haysu kuntum tegtal ba ngay laayeen dëddu àddina lañ leen ma sa xame àddina ku fi nekk nag di nga jëfandikoo ya fa nekk te dagan manu la ñàkk rabbana atina fi dunya hasana
wa fil axirati xasana wa qina azabana waaye ke wax loola moo dellu waxaat ne amma man taxa wa athara alxayata dunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa moo wax lii moo wax lii kon addina am nañ fi cër suñu àllaaxira ci addina la ñu koy liggéeyee waaye Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam loolu la tànn bu ñu jëlee sunu àllaaxira sunu addina def ka muy liggéeyukaayu àllaaxira dañu fi jaar rek la Baye Seydi Thiaw mu baax ma daan wax Seydina Baye Seydi Thiaw dañu fi campagne si du noonu la ko daan wax ñaati yoon mu di ko wax koo xam ne nag fa ngay campagne loo am yamale ka foofu bis boo delloo bis ba dina am waaw waxal ak këroo ak di xonta jërëjëf bëgg nañu waxaatal li nga wax léegi waxaatal jëm si dunya te riir jëm si dunya mi fi yées tey waraakoon riir jëm si dunya mi fi yées imaam Saxiir ma yo riir jëm si dunya mi fi yées tey waraakoon moo fi yées ba noppi day war loolu day na waar mu ne nag dafa bokk ci màndargay tukkitel àddina riir jëm si dunyaa mi fi yées wala boog mi yées tey waraakoon ba ndax nun war na noo bokk ci loolu ah déedéet nun waru noo bokk ci loolu waaw demal mu ne
mu ne dafay mos di war mbooleem ku koy mos di wut waaw Sidaat defe naa dégg ngeen histoire am tabax loo ka téyam ba fu mu mujje fan la Sidaat mujje waroon naka ana moom tey adduniyaa mi tax ñuy xeex di tongoo pour lan lu ka fi jar tongoo xeex xiiroo ŋaayoo am indi ngir poñeti àddina yii lan moo ka fi jar ñun ak ñan lan la jaaraat si adduniyaa mi tax ñuy xeex di tongo maam saxi nee na addina du dal waaw mukk maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam a jëkk a wax loolu waxam rek lay baamtu addina du kër addina du kër laa taxurrannakumul xayaatu dunya wala yaxurrannakum billaahi xaruur wala déet ba mu leen wor waaw ana ñooña ma ñëw foofu delluwaatal ginnaaw mu ne ana gaañi réeroon yàlla jëy leen si duniya ñu dangal seeni fas tey xeex di bàkkoo melo laay akay di xeex ngir al téyel foofu di xeex ngir alal ak lan ak nguur yéen a ngi dégg wax ji bu baax demal ngir ak pal réere ne buur yàllaay ga leen jay ca sànjam addina jarul uti boo duboo yooyu yàlla uti addina bu la joxee addina rek dugga nga si li ñuy wax maqaamul istidraaj dugga nga ci njay boo utee àddina wan yàlla ginnaaw dootoo am yàlla te doo def àddina dina la war nga daanu sin kan doo réer ak nen kon alalu àddina du ñu jaral sunu bennoo Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wasalaam cig bennoo la ñu woo war na noo am kersa si kanamam bal ci kanamu rabbul alamin ñuy féewaloo lan moo nu féewale ñu ne àddina mu ne a cam waaw wallaay jërëjëf Seydou ngay beel juwi les
reer ak neen mu ne moytu leen a sonna booy sonna yi ëllëg ngeen ñàkk booy ñàkk naa loolu tey faf àddina mu jën a doon tem ak waxtaanu ngeen jege tey ji ndax fii ñu nekkoon ca imaam Saxiir waxtu wi jeex na dañu amul waxtu wu doy waaye mu doy ak mu ñàkk a doy fàttali bii ci Seydina Limaamu Laay doy nanu lépp dafa wax ci njaal bi dafa ne yaa ahlu laay saxlee wala déet lan moo méngale lii mu ubbeekoo ak li ci biir daf la bëgg a jàngal ne la boo saxee ci zikrullaahi yaa ahlullaay sax leen fi zikril yéen ñi gëm yàlla gëm bàyyi daf la bëgg a jàngal ne la ki sax ci loolu dina mucc ci li may wax ci biir muy mbiru àddina ak ñamu fi war ñépp ak alal boo saxee ci zikrullaah doyloo sa gëm yàlla ak Seydina Limaamu Laay di nga mucc ci loolu moo tax mu ne wala sanga bu tedde wala taghfilu an zikrillaahi haysu kuntum kon waxtu wi jéem masul tàggoog di ñu tere àddina ak di ñu ñaaxe nu taxoo tudde yàlla comme ni ko imaam Saxiir waxee ak gëm yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a mucc ci loolu wa illa la Seydina Babacar daan wax laa ilaha illallah di leen sama baay jox moom ngeen rawe wa àddina bu ngeen ko bàyyee yem ak ñoom déglul Cheikh Makhtar mu nga lay wax ca mujj dund ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam fanam yu mujjee pour wax la ci du fàttali mu daan wax mukk na wax ne ba nga xamee ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam wa lamma salla salaata iidi dalika al yawm aqbala naas bi wajhihi al maliix yatala'la'u min an-nuur wa wa'aza an-naasa bi anwaa'i al-mawaa'izi kullihaa wa nahaahum an hubbi dunya yaa ngi dégg moom la jëkk wax mu ne ker sanga bu tedd ba ca bis yu tiis ya comme bés bi la woon fii muy bésam bu mujjee bésam ya mujjee ci ay bésam moom sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Makhtar nee ne ba mu ko jullee ba noppi keroog nee na ëlbatiku na jàkkaarloog nit ña kanam gaa ngay nës nësi ndax leer yu mag ya ca nekk nee na kanam gu taaru ga leer yaa ngay nës nës mu ngay waar nit ñi ci xeeti waaraate yu bokkul anwaa'il mawaa'is la wax kulliha bàyyiwul dara ndax wax na ko feneen nee na lépp lu yàlla ma sa digle ci kaw suuf Seydina Limaamu Laahi digal nañu ko lépp lu ma sa tere nañu ko benn fi jógee moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa wa'aza an-naasa bi anwaa'il mawaa'is kulliha waar na nit ñi ci xeeti waaraate yépp wa nahaahum
an xubbin dunya wa talabiha dégg nga Cheikh Makhtar ay wax de te booba Maam Baye laay ngi si ay dernière ay maanaam fenam yi mujj fàttewul la mu daan wax dellu ci ginnaaw ay saaba yu sell lay waxal ñoo xam ne xam nañu ne ñii fase nañu àddina comme ni ko Seydina Limaamu lay fase waaye discours booba dafa mel ni ñun ñoo ko moom si mujj dundaam laa lay wax nee ne nag Cheikh Makhtar nee ne wa nahaahum an hubbi dunya wa talabiha mu ne tere na leen ñu def àddina seen xol xam nga loo soppa si sa xol nga koy def wala déet mu tere leen ñu sopp àddina bëgg àddina ak di ko uti di sàkku àddina mu fàttaloo loon yàlla fàttaloo leen tudde yàlla mu di leen fàttali rek wala taxfilu an zikrillahi haysu kuntum fa innahu yuzhibu bissayiat wa yuksiru alxasanat wa man kasurat xasanatuhu wa qallat sayiatuhu daxala aljannata insha allah bu leen sàggan ci tudde yàlla fu ngeen fi mën a ne ndax dina dàq aw ñaawteef dina bijji aw yiw mu bari te képp koo xam ne saw yiw bari na say ñaawteef néew di nga dugg àjjana ndem soob na yàlla Seydina Limaam mooy wax Cheikh Makhtar ne foofu lay daaneele nga waxtu jot Seydina Limaam tere na leen alayhi salaatu wassalaam ñuy jël àddina di ko def ci suñu biiri xol gaa ñi àddina nañ ko téye ci suñu loxo wacca si suuf mu ne tere na leen itam ñu jóg di uti àddina képp koo xam ne da nga bëgg àddina bu àndul ak tooke demal uti yàlla àddina bu àndul ak tooke toppa sa ginnaaw dil ut si Seydina Isaa daan na ko wax si waa këram nee na leen képp ku fi génn àddina képp ku génn si sama kër gii ndaw di uti àddina mu ne àddina dina juuyoog yow ñëw fekk suñu fii te yow di nga dootoo gis àddina ndax war na la bëgg a daanu simpa mu ne wa nahaahum an xubbi dunya wa talabiha mu ne wa wassa bi talabi al axirati wa xubbi al xayri wa buxdi al maasiyati dégg nga de mu ne Seydina Limaamu di leen tere ñu bëgg àddina ak di sàkku àddina mu jaral leen lépp ba fàtteloo leen turu yàlla istahwaza alayhim sheytaan fa ansaahum zikra allah moytul bokk ci ulaika xizbu sheytaan ala inna xizba sheytaani humul xaasiruun inna xizba sheytaani humul xaasiruun seytaane jekku na leen man leen ba fàtteloo leen ñuy tudde yàlla ak di ko fàtteloo te loolu mooy bëgg àddina ak di ko ut mu jaral la nga fàtte yàlla fàtte say wareef Seydina Limaamu ne nañu bañ àddina mu ne dénk naa leen ngeen di sàkku àllaaxira fépp foo xam ne bu ngeen fa demee seen yiwu àllaaxira yokku na ngeen ca dem kuunu musaatan lil xayr wa jullaasan lis mu ne wa xubbil xayri ak bëgg aw lu baax bëgg aw yiw wa buxdil maasiya ak bañ ak mooy yàlla kon nag laay Mamadu li nu fas yónne woon du kamate waaye nag dina nu doy lool yi nu xam ñooy ñan ñun ñooy askane suñu bopp yàlla suñu borom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam tere nañu xiiroo tere nañu ŋaayoo tere nañu xëccoo tere nañu bañante kunu ibadillahi ixwaana yàlla nu boole nu ay bokk addina bu ñu féewalee amuñu dara àllaaxira dañuy nax suñu bopp bokk na ci màndargay bëgg àddina ñu taxaw ku ne di ut sa moroom ngir nërmeel ko ak di wax ci moom naka si dul noona lan moo leen boole bu ñu leen laajee lu leen boole ñu ne àddina ay suufa leen boole nàngama leen boole nàngam loolu suñu gàcce la ñun maashira ahlillaahi bu ñuy suuf boole rek loolu suñu gàcce la wallaahi jaratul ñuy mbubbawoo Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam lu nuy boole lu ne na doon dëgg du ay suuf rek àddina dafa bari li ci ne bari na lu ñu man di boole ci poñeti àddina rek bu ñu yeboo bàyyi Seydina Limaamu Laahi ak fa mu jaar ñun ñu jaar fa ñu jaar te Seydina Limaamu lëkk wax naa leen ne moomul diine ji yàlla moom diine ji ndax loolu xam nañ ka
diine ji santul Laay Caw déedéet diine ji diine yàlla la yàlla wóolu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam doyloo ko yónni ko mu jottali ñu li yàlla wax li mu bëgg ak li muy tere moo amul diine ji wala déet kon nag diine ji diine yàlla ku ko xamee noona Laay Mamadu kon nu ngi yemale wax ji foofu jotu noo wax ci gàddaay gi waxe gàddaay gi lii la jur yal na yàlla nangul nu defal nu jàmm ak xéewal ak sutura waxtu wi dugg na yal na yàlla sama borom dafay ñëpp yàlla salaatu wa ñetti faati